Je m'appelle Madame Deiko Diagne, secrétaire générale adjoint de l'Union des travailleurs du Sénégal. On remercie le bon Dieu de nous avoir permis d'être aujourd'hui à l'Union des travailleurs du Sénégal pour célébrer cette journée 8 mars. Vous avez vu, nous, notre format, c'est tellement simple parce que on a analysé qu'il faut que les femmes prennent leurs responsabilités, de laisser les festivités. C'est bien beau de danser, c'est bien beau d'écouter de la musique, de faire des festivités. Mais le monde évolue. Actuellement, les femmes sont très fatiguées. On parle de l'autonomisation des femmes. Moi, je dis il faut autonomiser les femmes. Mais tout à l'heure, quand vous étiez là, quand je discutais, j'ai dit avec les femmes, j'ai dit moi, ce que je ne supporte pas, je le fais. Financer les femmes. De financer les femmes, moi je ne suis pas d'accord. Et j'ai vu que c'est une continuité. Depuis 1960, ce qu'on nous dit les hommes, il faut financer les femmes, il faut financer les femmes. Financer les femmes et faire des pourcentages que les femmes n'arrivent même pas à honorer. Au contraire, ça leur crée des problèmes, le fait de financer les femmes maintenant. Alors maintenant, au lieu de financer les femmes, il faut essayer que les femmes puissent elles-mêmes prendre leurs responsabilités, de leur faire les formations pour qu'elles puissent elles-mêmes occuper de leurs besoins, mais pas pour des financements qui leur créent des problèmes de nous. J'ai vu tout à l'heure, il y a une dame, Madame le maire, qui est venue nous dire qu'on va faire des financements qui n'auront pas d'intérêt avec la DER. 500 000 francs, tu rembourses 500 000 francs. Mais des fois, on te donne 500 000 francs, tu es à la maison. Les temps sont difficiles. Les denrées alimentaires, tout le monde sait que c'est les femmes qui tiennent les maisons. Comment on peut te donner 500 000 francs et toi-même, tu n'as pas quelque chose à donner à tes enfants? Tu t'es entouré de dettes, mais tu risques de ne pas utiliser ces 500 000 francs. Tu le fais à ton besoin. Mais surtout, ce qui est plus intéressant, il faut fermer l'éducation. Voilà, l'éducation financière. Et pour au moins, il faut que l'État accompagne les femmes. C'est bien beau d'utiliser les femmes. Il faut que les femmes aussi sachent que maintenant, parce qu'en général, c'est nous qui nous élisons les hommes. Il faut qu'on arrête. Qu'elles subissent Des conditions très difficiles que les femmes trouvent dans les entreprises. Vous me permettez aussi de dire, comme vous le savez, on vient de nous dire dans la semaine là que les femmes, on risque de perdre beaucoup d'emplois. Et ça c'est grave. Surtout le mois de Ramadan. Comment tu peux licencier des femmes? Surtout dans le mois de Ramadan. Donc les femmes ont besoin. Moi je crois qu'il faut que le gouvernement aide les femmes. Il nous appelle à discuter, le dialogue, améliorer les conditions des femmes et surtout les protéger. Il faut protéger les femmes. Il faut protéger les femmes. Et puis, laisser les femmes prendre des responsabilités. Parce que des fois, tu trouves une femme avec un homme dans une entreprise. La femme a les mêmes diplômes que l'homme, mais il n'y a pas d'égalité. On a besoin de l'égalité des femmes. C'est vrai, pour la parité, il y a le président de la République, Abdoulaye Wade, mais aussi, est-ce que aussi la parité arrange les femmes? Moi, j'en doute. Est-ce que la parité arrange les femmes? Parce que je vous donne mon propre exemple. J'ai été deuxième sur une liste en 2017. Mais lorsque on a un seul député, le président de la République a nommé notre leader, au lieu de venir deuxième ou bien de le remplacer au l'hémicycle, c'est pas possible parce qu'il y a le troisième qui vient. Les gens ne comprennent pas. Donc je dis, cette loi de parité aussi, c'est vrai, il y a des avantages, mais aussi il y a des inconvénients. Merci. man maa ngi tudd Ndella Ndiaye
man maay présidente mouvement des femmes bu union des travailleurs du Sénégal. format bi ñu jagleel jigéen ñi tey format ba nga xamante ne la format bu mucc ayib la ci jigéen ñi parce que sànq da nga posé sama secrétaire général question bu am solo nga wax ko jigéen ñi jafe-jafe yi ñuy jànkonteel ci entreprise yi bari na. man ci sama bopp man dund naa loolu parce que bu ñu nee entreprise man maa ngi nekkoon production Atlantic Fish muy usine jën te bu ñu nee usine jën personnel ba la ca ëpp jigéen ñi la te boo seetee ne jigéen ña mën naa ne ñoo ca gën a dellu ginnaaw laaj ma lu tax comme la waykat ba di wax boo nangoo ñu yàq la nga bañ ñu dàq la parce que ci recrutement bi man damay laaj lan moo tax usine boo xamante ne boo xoolee personnel ba 90% yëpp ay jigéen lañu lan moo tax góor di leen recruter loolu y a problème te bu góor recruter ak ca ña ma ko war a wax am na ñoo nga xamante ne dañuy def chantage jigéen ñaa ngi dund jafe-jafe yoo xamante ne tey ji metti na discrimination am na harcèlement sexuel am na nga xamante ne jigéen ñaa ngi li ñaan boo sañul bañ sañu nangu mais jigéen ñi ngi jànkonteel ak jafe-jafe yoo xamante ne wax dëgg yàlla tey journée 8 mars dédiée aux femmes moo tax ñu jeex suñu cri de cœur yuuxu li ñu metti wala yuuxu ndimbal pour ñu dimbal ñu daal parce que dañoo sonn. boo leen sanante ñu améliorer condition jigéen ñi ba noppi daal di leen protéger. waaw parce que comme ni nga ko waxee jigéen ñi les femmes sont exposées jigéen ñi kenn protégé wu leen man mii bi ma nekkee ci entreprise délégué de personnel laa woon mais chaque jour dama daan xuloo di xeex ndax lan jafe-jafe yu ñu daan jànkonteel parce que boo demee ci entreprise yi premièrement buñ nee usine jën jigéen ñi ñu ngi tarxiis amuñu ay bot ils ne sont pas équipés kon jigéen ñi daal mën naa ne ci gàttal sonn nañu te bëgg nañu ak le nouveau régime ñu trouver ay solutions. loolu ñu ngi koy lancé le président Bassirou Diomaye Faye ak le président Ousmane Sonko parce que peut-être avec le nouveau gouvernement dinañ am amélioration aux conditions des femmes parce que li may wax rek jigéen ñi boo ñëwee ci suuf si am bu njëkk ba jigéen ñi amuñu woon accès à la terre parce que dañ naan góor mooy doon suuf jigéen warta am suuf te léegi man dama naan yooyu temps ca jamonoy maam la dafa war a jeex. égalité tamit amul ci waaw amatu fa parce que dañ naan tey ji comme li ko sama présidente waxee égalité amul parce que mën naa nekk jigéen yow nga nekk góor ñu am même diplôme mais lan moo tax ñun bu ñuy recruter ku góor ki la ñuy gën a favoriser parce que dañ naan jigéen day biir jigéen day wasin te loolu du indi rendement société bi léegi ñoom il préfère recruter góor jigéen ñi toujours ñi ngi au second plan loolu nag moo war a jeex parce que jigéen ñi sonn nañu waaw soxla nañu ñu améliorer suñu condition de vie salariale sur tous les plans parce que nous souffrons vraiment waaw boo ñëwee par rapport comme li financement yi ñuy wax xam nga liñ naan avant qu'on nous finance il faut qu'on nous forme parce que liñ naan balaa nga ne naam da nga fay ne nit ki bu xamul la muy def nga jox ko même milliard boo moytul ci am kan lay dugg on a besoin d'être formé pour li ñu mën a jox bu ñuy financer ñu mën koo gérer parce que tey jii boo ma mayee dara tax xaw ma lu ma koy defit damay mel ni damay taltalaan daal te loolu arrangé wuñu te man li may wax dama ne nekkatuñu traître négrière jigéen ñi doon nelaw léegi nag wax dëgg yàlla yeewu dafa jot xam nañu ko parce que li may wax rek ñaari loxoy takk tubéy waaye ñaari loxoy takk sër sant nañ yàlla nag bi ñu affilié ci centrale ba nga xamante ne ñi koy wax Union des travailleurs du Sénégal ñooñu jox nañ ñu suñu gëdd loolu moo ñu may avantage bi sax ñu taxaw jàkkaarloo yéen ngeen di wax ñu tontu pour plaider les femmes donc fi mu toll nii ñi ngi lancé appel pour jigéen ñi tamit parce que balaa nga ne naam da nga fay nekk ñu jàng parce que mënoo tamit ne da ngay kaas dara te doo ko man li ñuy bëgg parité lu ñu bëgg a jàppale tamit bu fekkee tamit capable ñu duñu dem fenn nanu jàng uteyewu def ay formation pour lépp ñu loo xamante ne jagleel nañ ñu ko ñu mën ci am benn résultat bu positif waaw. Merci beaucoup. waaw di leen